Que le 10 lay commencé ci carton yalla ngi bay xam beut ak 50 000 ku téggi da ngay am 20 millions da ngay wote 77 782 61 25 chaque 20 jours ni téggi kenn chaque 20 jours dañ lay téggi tabarakallah machallah 20 millions néna len tabarakallah machallah 13 mois 10 jours 20 personnes kasse lañ koy yamalé bëggu ñu ko def nit yu bari légui da ngay koy def da ngay wote ci 77 782 61 25 77 782 61 25 yaagi dégg da ngay dem fofu WhatsApp légui ñu répondre le vite fait dug ajouter le ci groupe bi ci carton yalla ak baxam 77 782 61 25 77 782 61 25 amna benen tontine bo xamantene tamit journée 100 000 francs la journée ñaar fukk jooni ku téggi da ngay am 10 millions 3 mois 10 jours bobu la becc ak ñaar fukk jooni chaque 10 jours dañ lay téggi 10 millions 10 personnes la calculer ko sa bobu nat bi amul intérêt 10 personnes la bobu nat 20 millions 20 personnes Abrañ bokk way. Su la nexé 20 millions bi tamit nga bokk moitié. So que bokké moitié beuc ak 25 000 ngay mëna duggal. So duggalé beuc ak 25 000 di nga am 10 millions 13 mois 10 jours. Numéro bi 78 665 00 28 77 782 61 25. Dé nga chéri amul intérêt waaw. Yaangi dégg amul intérêt waaw chéri dé nga même message fof directement rek. 77 782 buñu jogé ci lool ñu ñëw ci dal li Hermès yaangi ni bo jël lek tabarakallah machallah original bi nga xamanteni mo xew c'est à 15 000 francs orange baangi ni noir baangi ni comment orange ba pointir orange ba pointir comment orange ba pointir comment orange ba pointir vi orange bi 41 Allô? Ça va bien, chérie? Ah? Ah? Wow, on est d'accord. Ah? Bah, y a un pisac qui me dit. Oui. Ah, mousse, oui. C'est une game. Oui. Ah? Oui. Ah? Groupe tourne 20 millions, mais d'amène d'un festin. Allez, ça va, téléphone. Maman, salam, maman, am nga pantalon, jogger, ak body. Wa amna une fille, am nga ñu def ci message WhatsApp. Allô? Ça va, chérie, yaa ci yaa? Ah oui, ça va. Dans la 20 millions. Non, mais. Ça joue 5 000, 5 000. Ça venait de live. 3 mois, 10 jours. Ah, c'est un nombre, c'est un nombre. Zara, la maman. Qui est-ce que vous avez dit? Non, mais qui est-ce que vous avez dit? Non, mais comment on lèque les comment on lèque ya xam comment on lèque les comment on wone wone comment on wone ya xam comment on wone wone comment ta wone nga def de ko lima la wax comment lèque les comment ta lèque ya xam buguma am sa 2000 ngi bugo c'est vrai am 2000 allo fan la foko jele fi la ko jele kay ko fon dem allo ma do ndima jele ci wa sa ba ngi bugo mo demi comment ni ngi la di ndjay Je suis en train de me faire un téléphone. Ça, je suis en train de me faire un téléphone. Je suis en train de me faire un téléphone.
Je suis un peu plus de temps.
doto doulat suma joge fi jappal ni ma ngi ñew sa kër yow da bu neub yépp laaj bu ya ko mom déjà ma accu tal na 15 minutes inshallah ma ngi
Je ne sais pas si je suis un homme. Surtout nak bla yalla denké tout tout mama kay wéne la message WhatsApp mo message ma légui tay lay té groupe bi tout 50 millions 20 millions bi tay lay té groupe kou meuna profito message parce que tay lay collecturer ci 20 personnes rek la yem parce que man bu dama bëgg lépp lu organiser wu luma dugg day organiser bëgg xata ma taxa duggal témer nit ak juroom ñaar 20 personnes lay yam ma té groupe bi dama bëgg nit ku di dama bëgg nit ko am personnalité dama bëgg man xalé bu digeen bu bañ gatché bëgg na ko bañ gatché bañ gatché bañ gatché am fulla am fayda am personnalité bo waxé sax gara sey man awuma dé da ken ko xalu la man doxawuma ñak fayda doxawuma ma ci bi oy c'est vrai amna fulle ci sa bop amna fayda ci sa bop mama après nga ba am nga carita mali bi nga diwol mako sama yaram 15000 lay jar 15000 non way sama yaram bi yepp carita mali bi baxna 15000 lay jar chérie carita mali bi c'est life verbe c'est très joli chérie verbe c'est très joli bi yepp fay metti gis ñun verbe chérie d'accord wa inchallah mama amo carita mali bi sax verbe c'est très joli bo lu gisé di ngeen xam marque bi gis ngeen xam ngeen marque bëgguma ko diko wax suma ko am kayta mali bi 78 665 0028 ana ko am kayta mali bi ko kay jala wax mako mama ba sama yaram bi sonu na dama koy promo à 15000 francs kayta mali bi mama amoko sa ko kayta mali bi kan za mo koy jaay
Kenza. Kenza, wa. Sama mbagi, moy meti. Do no jola. Oi, miran bi premi. Allô? Allô yaay? Ça va? Allô? Wa yaay? Ya ko wala yaay faa. Wow, wow, masa mobil itu ada dalih. Ada dalih mana? Ah, yang sejauh. Dia ada dalih yang atas lah. Dalih 12,000 francs. Non, 15,000 francs. Ada rumah. Eh, benda mana dorma? Kau belum berkum. Si presen tu. Di sini apa? No, noir. Wah, ya, dorur kau lagi sesi frigo ni. It is black. 15,000. Dede, wak macam ni. Baik aku tak borong kelan dong. Ini tu sekolah. Dede, baik. Mang lewat dina hol benek borong kelan dong. Ini kau pasal. Kes mil lah kay dia ayah buka dek ketem buka lak dek kes mil. Ya mang live. Ya ada mang live ya. Mama ini sana. Mau pergi mang lewat live. Sebab dia. Kes. Pusing madali, ada mang jasa masai. Wah, sah dal, sah ke? Bawa kerja sah, dengan kerja dal. Ah, okay, sah jual. Sah ke? Bawa kerja, kira sah jual leh lah. Nenek ala bawa kerja kita bawa latte 15,000. Kalau mau orang, kalau mau rosbi, kalau mau banana, 15,000 pernah, 15,000 rom. Bawa kerja kita bawa latte mahal, kaya dah di jaya 15,000 pernah, ni tu jumbo. Bukan tu pernah ni mai kena jumbo ni mula jenda. Pasti ni bawa ke promo sah kita kembali. Sah begis ni. Gis ngan nomor mer, Bulgari lah Bulgari. 78665 0028 78665 0028. Demo kau promo 25,000 lembar, 15,000 lah kau jaya. Puyer nyep ngan mencari am cuman lagi cekat tu ni alang bah. Tonton ni kan alat highlight. Masa ada macam ni nombor boh. 78665 0028 Okay. Gal mark lah. Wah, tengah jauh mabal tu. Pasal mungkin tu dia jadi macam mana? Kamar tu nama. Wah, wah. Kara bisel. Kamu. Kara. Siapa yang lima ribu ni? Kamu. Kamu. Kamu lewat hari lima ribu ni. Kara kara. Tuh, yang mai dek nama nak hari ni. Dek nama lima ribu ni. Kamu dek. Makan apa? Kara. Kau kira dia pernah nongai sambrek? Dia pernah nongai sambrek? Lord jangan gay met. Lala lay met, nongai sambrek. Lord dah main niak bulan met, mana dah main niak? Dah main niak bulan met. Bye mangum brek mama. Bye mangum. Lalu sah bunuh. Sah bunuh. Bi. Lagi dah perfect main niak mata tuba. Ma ambang musa sam dem magali, bini sama sama magali deh. Mana kau ma ambang musa sam magali? Defal kasir ini. Nama siapa mas Sherry? Sama kan? Sama. Kalau kamu jual kalau barang kita. Wah. Dang kau main halis. Nampak itu yor nak halis, jero nak halis. Mama ada mana yor? Nampak itu yor nak halis, jero. Yor rumah dalam, dama yor dalam. Pasu menjadi pernah aku amakul. Yor, yor rumah halis. Mama yor rumah halis wayor. Mama yor pasu menjadi put, dama yor halis. Mai mau wayor. Kira mama yor halis, ngan aku am nak halis. Dama yor halis. Mai yor yor pasu menjadi new foto, makoy yor rumah. Dengan mana? Mama abul wahlo, yor rumah sebra, yor rumah halis. Ayer musa sambil. Ayer. Halo. Baik apa benda niun wah, baik apa benda niun. Tengok lagi tu wah. Mana ya bukan fen? Nama am khas, gaya muna am nahas. Yo dengar, opis sama sahaja sekarang demi falanga begit. No no wah, dakor. Baik apa benda niun dengar, naik terus ni mau dengar macam. Dakor, aku benda. Nombor lima. Dakor wah, merci beaucoup. Nombor lima lewai. Life is a life. Life. No, cara cara. Bukan cuma. Kita ni tu life. Kita memang khas. Kena nak kau yang nak khas. Kena nak kau kenal apa? Kena nak kau apa nak khas? Dengan macam apa khas? 78665 0028 promo bagi non tak bodoh kaya ni lah. Sheri promo bagi non promo bodoh rasa bodoh. Yo eh kisah jawab nuah bijar na. Jom lemak kisah jawab. Ifi desa majalah kau kalian yo buka maga.
Oui, Fatim. Tu n'as pas de problème suisse. Yann, c'est diable. Je suis là. Ah, 50 000, il y a quoi 50 000. Non, il y a quoi Il y a quoi Fatim, moi. Je suis fatim, je suis fatim, je suis fatim, je suis 50 000. Je ne sais pas si tu as un problème. Je ne sais pas si tu as un problème. Je ne sais pas si tu as un problème. Je ne sais pas si tu as un problème. Je ne sais pas si tu as un problème. Je ne sais pas si tu as un problème. Je ne sais pas si tu as un problème. Je ne sais pas si tu as un problème. Je ne sais pas Hein? Wow. 20 millions. 50 000. Pour 25 000. Ah, mon chat, j'ai 25 000. 10 millions. Le 10. C'est la idée à quoi? Sans dépenser, vous voulez gagner 100 places. Mais je vais me mettre à ajouter le jeu. Voilà, parce que tu es là, toi. Je vais te faire un peu de temps. Bi amna benen pièce bi benn couleur bu melni ha ma xol bu melni tek tek benn couleur la benn couleur amon na ceinture bu melni da am ceinture bi fofu kara kara bi jappal xol len li chéri xol len ceinture bi ceinture bu mu tuddé ba Christian Dior amna ceinture am koko bëgg dénga 15 000 la promo wé sa nek mu message ma whatsapp ñu neko sama numéro personnel bi c'est la groupe bi fofu la né luma maye rek mën na kanam man luma maye rek mën na kanam ndax luma maye mako mom mamum nit ñi luma maye rek mën na ka rocc ba mu set fulla ak fayda ak personnalité du mat man dina xam man nan la koy faje man mi top man mi top dina xam man numa koy faje ta bal du tak fitel du duk ray du am tous magal ko bëgg lu baax kay fi ko bëgg la neen jallal nele bi yaana ko way ko bëgg lu baax kay fi ko bëgg la neen jallal nele li la yaana do non ngeen doon may xaaliss ndax fima indi fima yex ni ma fi sa ke indi wuma ko wota tay ne ko ba benen yoon ki fi may tay xaaliss Et de faire rien, coup fort, n'est-ce pas? Téléphone, coucou, mais comment que vous faites à terre? Non, t'es massa la poste, mais fais-le. Nous te donnons des laissons sur Horel. 78-665-028, chérie. Hein? Bye, live, bye, watch, canon, l'homme de vous. On est dans les délais sur Horel. On va te donner un million, mais comment est-ce? Ouais, l'île, on est dans les délais sur Horel. On va te donner des délais sur Horel. On va te donner des délais sur Horel. Tous nogay at na yaa ni kat melni gaze man baago rek sazze branché ma sama sazze man ko ñi top milier sa xalé jigen seen r4 toju du wax na lu leer ñi foore ngay outi gala ñama wax ko ba xam na nga bay xol na añ nga bokay wo nga jall ba neega genn sa place da la wax 78-665-0028 chérie ay ci promo bi door na tubarika la machallah do bo do bo da nga ko do def ci ki na wa no da ñaan ci jam sam añ nga nga yi dafa nekk di live añ nga sam Adamale laaj deru nga may saga ndey dam loko bokk dama lay laaj te deru nga may saga ndey ay nga wala añu wa ay ca dam ko yone tare wa fara ñu nga wala wa baax na sam baal ma dama la laaj ndax ba ay nga wi la pardon ak ñaan ak sa añu na lo me ndey wowe
lool nit dina ko def mané ka agnam na lo may day wowe li cient ba xam amna alba bana bu be wala ko bla be ma ko ko ma xemet na djel mbou te ko ma ko ma ko met bi Papotele ma jaare en saatu saaray. Leep jamm wa. Bu ci ci papa na di laa bon duwa. Ndato. Est-ce que duma jëne noir? Noir bi defal na de. Allô? Wa, ça va? Alhamdoulillah. Wa da ko def ma ci message ñaar lañ fay def ñaar kene dina yoy dé sa da ko réx allo ça va chérie reste bien alhamdoulillah. Allô? Allô? Ouais. Non, yow na xaliss deng chéri. Mama rek ma gissa xaliss. Hein? Da yow xaliss tay. Wa tay yow da fa yow xaliss, tay da fa yow xaliss, ba paré ma sama compte da fa plafoné. OK. Merci. Merci chéri. OK. Non, ça, il y a un orange à couleur de couleur qui est là. Il est là.
rose la am rose bon il est pas sûr de couleur yi la am ak vert comme ara sang vert non ngay jox ma sang vert tag ban la bob souf mal la ci bob ci souf moy pour am rose am vert bob alo quatre couleurs la noir déjà. Oh, tu doules de water, ay magum jëm xamalo musoma gis gamay fenal dima doula deguma da nga neex rek ba as normal ko dox de ko dima sama nan ma rutene man ma gor dedet na sama xaliss nga fenal ma tosal ma yow mi djek pa mer bu xobi da nga fenal ma ah igal mena de kuma xamalo lo sa dima sa soso doulal ma doul bu toy xep man dama musa rutene and ak sama xadi and ak gor ah yalla bax am ni meuna doul mu netali nak de am ben akanso bu akanso was du doul de netali ah yow mi wote leg mën nga doul de fan nga mësa gisé ma and ak gor de tré xaliss chaque jour la wa bu la nexé nga bay bay la sos ak fel ak netal ak doul gis dara rek comme di ko di kéré ay wax du doul ay wax mo len bay lol han ngén am do dobb ka de ko né du wote am né nak du bëgg dé di wote ndax man mi man ma gum dem bi moy 20 millions ngen am jot bu bëgg di woté am jot bu bëgg wowo len sen def wowo len sen far dima woma ni ni dalé nak do ya ton ci xaram té la do yene na manké la yene gëna manké ñëpp yi ñi di woté am jot ya gëna manké ñëpp dama jom mi ya gëna manké ñëpp mën dul ya gëna manké ñëpp ya gëna wéj ñëpp jek ni yow yor fatar ni dool la ba tak sa fk ya gëna manké ñëpp ya gëna mëna dul ñëpp ya gëna mëna manké ya gëna manké ñëpp yow manké ci yow la deppé mu naan manké yow ñi wot ak ñoo ñoo la gëna minute ñoo la gëna nek ya gëna manké ñëpp ya gëna manké ñëpp may sa ñu la gëna ko won ma xamna ñu amal ku kenn ko sëñu di créer di dul di netal ta xamoo mu so ma gi xamuma la xamale wo ba allo wa numéro 100 bi sank da ko won mo won nga xar wo sa xal wo sa deg wo sa fal ngay won wa dama nek fene xamna dara saf ko melina ban numéro bi ñak la ko xol numéro bi 100 mo 54 wa wa mo ma mo lay won ni na la im ba parti parce que waji la wo li ni benen numéro la ma jop lo mo kana nek fi hein jox ma téléphone mo wul bi yow mo valide na ko je sais pas mais allo xidima ça va yang tiam si so waaw legui dang ko bari de wala nga envoyer ko nga la wa na ko para dance okay c'est bon para dance wa okay wa ba na lan la won wa no no moy dali ya 20 40 Wow. Wow. Manga bi ñew na tok ga ga 665 merci suma yalla bëgge wa da ko Oh.
Allô? Oui. Allô? Oui. Allô? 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 Oui. Je n'ai pas de téléphone. Allô? Allô? Ça va bien? Ça va bien, c'est bien. Nagay WhatsApp, message WhatsApp. Mo sonné di nga baye téléphone, ni ngay wuy téléphone. Suma yalla bëggé na ma baye. Wa way bobu na yag na non non la nexé nak. Wayatuñ ko. Xam moko way sa sœur la. Suma yalla bëggé na ma baye ak yow ban wayat ko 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 wayat sa. O lor walé way na ko? You way ko you. You bëlé. Da na ni you moko way dé. Walé way na bobu. Wala ma penda sék wala. Ba ba. Suma yalla bëggé na ma baye ak yow kan moko way sé bra walé moko way walé wayu ko dé ton nako way ton li wala yu moko way alfa yu moko way wala ton sék suma yalla bëggé na ma baye ak yow wa bay dem mom dafa man na nek mais mom da fay déposer passeport man mako won defal sa passeport mais dama ko bëgg baye. ndax da ngay bolé ko numéro bu ko défé day ñëw fu dima sonal lé wa ban la jor bi 17000 ñu wax lool ñom bi gëna amen da sœur ban mi ba sa plus sa ban la ya mo 13 mois de bay ko gam ke mo fi dam ke mo sa ko kon bay fal bu dem medina bu ñaan ni ah ko ne Canada. Mama nako dédé foram bi da koy door won nako wax lool dama wara dem noppolo di Canada cool def loola ya ngay énervé way
12 000 Le Buton, Zara, Gutsu. On y dit le Buton, Zara, Gutsu. Never die. 15 000. Ya ngal mama ya ngi xolé bobu tay c'est sa kanam gëna foasé da nga décorer ya yal wa qu'est-ce que Je suis là pour me dire. Américain, il demande pour me dire, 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 p
Ah non, faut y aller. Quel date t'as yassou? 782. Bilan numéro. 61-25. Quel numéro vous voulez pour le global déjà? Da wo buru ga ho so le fay do bon ben bi anou fay bi monen mi wa ni na ni na ste ya ba ke sebra ne mabay sebra bu waxe da may bay sebra waxe duma ko dox ko ta sama xarit bi bu waxe da may bay bay la billahi ba ko sori touba mo xawé sunu sori balaay pour mu def ko ci kané sa dam bu baye waaw mo ko baye na ci sili baye na ko kay baye na ko kay ah lay da net nga ko balaay hmm mais na balaay be ko gënal beej ko lo baye ngay seub seub di tané ngay joy mama yaare para ko ma watal le seigneur de kara rek la yaaka bëgg ko ko mama joy na bayina ko da xam nga mama sama xat la bu joye sama sama bëdi day ta bayina ko sa te le zi di la sama ne bayina soy ma 7 ans ngeen tek ka ni bayina ko ba ki seigneur de kara bayina sama bakkom doom bayina ko deugo mama joy na koy bayina ko bayina ko bayina ko ma sama ta goy da Je vais te voir là-bas. Non. Tay la xamne nak bëgg nga ma tay ji la xamne bëgg nga ma nak. Tay na. Di ko sonal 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 bit. Yeen bëgg gi sa kenn bëggatu ko wuy sa dooro tuñ le. Non non ndax wala non non. Non non la jël mi doy. Ki lay ko rek. Non non mama. Non non. Ci do ko mo. Non lay joy de. Da ko mo nase. Ah waye fa nga. Ko ba nga nase do na no. So xare ni waye tan ko do xamna. Ba na na. Man. Ba glay. Dele, do me jaay ko tere da ka ya. Sumu me jaay. Deko yo do me jaay. Tu n'as pas une origine. 78-678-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 78
Quel est ce gis? Quel est ce que tu es? C'est vrai que tu as la vie de toi. Tu es un gars. 78, 675, 70. Oui, allô? Allô? Ça va, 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 allô? Je vais vous dire. Lolu moy numéro bi chéri néna len groupe bi tay la ko tecc groupe 20 millions bi tay téléphone baay tok waxa ko mako wawa jonne 50 dafa nek ci live ni tégg am sak ba mmh ñu la metti tax ko dal bi maman sak ms dal la no def wa non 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 Je vais te dire. 50 000 la ko tegg am 20 millions daw ci dem gëñu nat yu woy mama vigué mo koy daal di def du yo ta nogay kara dañ lay téggil de lembal la banaya mu bo téggé may ñëw ba sa kër lembal la banaya.